اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم صلاة تفتح لنا بها أبواب الرحمة والخيرات والبركات صلاة تعرفنا وتوصلنا بها إياه وصلى الله وسلم وبارك على أشرف الخلق محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كان نبيا وآدم بين الماء والطين ثم جاء أما بعد إخوة الإيمان في كل مكان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ginnaaw ba ñu sante yàlla di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di ziyaara ci weeru màgg wi rawatina ci bis bu màgg bi di leen ci ndokkeel di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan yàlla borom bi subhaanahu wa taala yal nañ yàlla boole baal lépp luñ nga xam ne jaamu nañ ko mu néew mu bari yal na ko nangu ca nam toll ci dara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay ci barke weeru koor yi nga xam ne moo waxal boppam chehru ramadaanu alladi unzila fihi alquran ci la wàccee téere bu tedd bi mooy di alquranul karim ñu ngi ci ziyaare ñëpp di ci ndokkeel mboolem waaye yàlla di ci ndokkeel xalifa diine yi yëpp kilifa diine yi kilifa aada yi ñëpp ñu ngi leen ndokkeel waaye kenn ku nekk cër bi nga am sa borom ñu ngi lay koy jox yàlla rek xam na mu toll ca diggante moom ñu ngi lay àbbu wuutal yàlla ci yow mu joxe la cër booba xam naa di nuyu nag suñu télé bopp bi nga xam ne mooy di Jolof Média TV bi nga xam ne suñu wóllëre bopp suñu soppe suñu xarit suñu ustaaz Baba Lo bu Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum nga xam ne moo di caméraman bi ak ñam ko seq ak ñëpp ci liggéey bi nga xay si garang ak ñoom Serigne Modou ñoom ñëpp rek ak suñu papa Abdou ñoom ñëpp rek ñu ngi leen ci nuyu di leen ziar di leen ñaanal yàlla bépp njort boo xam ne am nañ ko wala bëgg-bëgg boo xam ne bëgg nañ télé bi yegg fa yàlla na ko buur yàlla yeggale foofu ci dara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ci barke weer wi nga xam ne mooy shahru ramadan waaye ci barke ki nga xam ne moom la ñuy fas yéene waxtaane mooy Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu anhu wa ardaahu an nabi amin mu mel ni rek nag ki ñuy fas yéene bëgg a waxtaane nag xaj na cofeel mooy doxee noonu waaye ayatun min ayatillah la dafa nekk kéemtaanu borom bi subhaanahu wa taala xaj na mënuñu wax léppam waaye yenn nat ya nga xam ne xam nañ ko néew nangoo ko ci boroomi xam-xam nangoo ko ci suñuy kilifa benn bi am na yoo xam ne ñu ngi koy nangoo ci Mawlaay Chérif Ibrahima Haydara Tijaani di suñu sëriñ di suñu kilifa yenn yi nangoo ko ci Baay Siise Jinge nga xam ne moo ñu doon jàngal yenn xasida yi nga xam ne ci sëñ Cheikh moo ko bindi yàlla dogal na yu yëpp ci xasida sëñ Cheikh bu ma jàng bu ne moom moo ma ko tëralal walillahi alhamdu wa shukuru ak yenn di ñuy déglu ci Mawlaay Chérif Ibrahima Haydara Tijaani ñooñu nag bu ñu waxee sëriñ Cheikh xam nañ sëriñ Cheikh ndax dund nañoo ak moom nekk nañoo ak moom kon noonu la ka nekk ak nit dund ak moom moo mën a wax ci nit ki loo xam ne du dañ ndax danga naan diw nee na sàngam ci nàngam kon loola du lu ñu dindi sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane nangu nañ ci làmmiñu Mawlaay Chérif Ibrahima Haydara Tidiane yal na yàlla guddal fanam lool may ko wér ak wérle xaar ko zaahiran wa baatinan yokk ay maratibam fépp sharqan wa garban fi alam yàlla am yëpp yal na fa ay mayam di baawan di saawan incha allah muy ci waxtaan yi mu defoon ci moom yu bari ci buñ ko nettalee rek ci foofu lañ koy jëlee mu mel ni góor googu ñu war a waxtaanee muy Serigne Cheikh moom mi yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ci alquran ne wala taxsabanna allazi xutilu fi sabilillahi amwaatan
bal axyaahum inda rabbihim yarzuquun waaye farixiina bima aataahumullahu wa yastabshiruuna bi nicmati alladi lam yalxaquu bihim alaa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun mel ni moom ca ñooñe ca la bokk. yàlla moo ne buñ njortu mukk ne wala taxsabanna alladina qutilu ñi nga xam ne dañu yàlla dafa jël seen ruux ñu dem wuy ji ko ci anamam ak coobarem ca moom la soof ndax moom la soob moo nga xam ne moo ne kullu nafsin zaiqatul mawt kon ña dem yàlla la soob te seen aja la jot. yàlla nee na bu leen jàpp ne ñooñu nag dañoo faatu rek pare nañ ci dootuñ déggati dootuñ gisati dootuñ waxati seen soxla déedéet. yàlla nee na bal ahya bal li fi nekk ahya ñu ngay dund inda rabbihim fa seen borom yurzuquuna mu leen di jox ci xéwalam yi. yastabshiruuna nag ñuy bégal nag ñuy bégal ñun ñi nga xam ne am na kumpa bu dox suñu digganteek ñoom te mooy barzaq mënuñu leen teg bët waaye ñoom ñu ngi ñuy teg bët. ndax yàlla wax ci téere bi nag wa kashafna anka ghitaa'uka fa bashiruka al yawma al hadid. nee na ku dee rek moom la suñu Cheikh daan wax nee na ku dee rek gindeeku ndax boo xasee dee rek lépp lu yàlla muuroon sa diggante ak monde yi yépp ay mureeku ngay jàkkaarloog lépp. moo tax fa kashafna anka ghitaa'uka fa bashiruka al yawma al hadid. moo tax ñoom nañu wax nag ne ñoo ngi ñuy bégal ñoo ngay bég pour di ñuy bégale ñun pour wan ñoom dafa la nekk farixiina bi ma aataahumullah ci yàlla xéewal yi mu leen jox ñëpp buñ ko xamoon tey. wax na ko ci beneen aayit ci suurtu yaasin yaa layta xawmi yaalamuuna bi ma gafara li rabbi wa jaalani min al mukarramin. kooko kat dee ba dem nit ña di jooy yàpp ne ma nga ca tuuxi duna wala leneen mooy bégal jaamu yàlla yi na leen ay bi ngeen xamoon sama nit ñee di jooye ko yuuxu buñ xamoon tey keraanga bi ma yàlla teelalay nii kon day danañ gaaw tuub dellu ci waat taxaw samp jaamu yàlla ba am lii. moo tax gis nga Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu anhu moom kenn mënul wax ci moom lu dul da ngay wax ci moom rek ba fa sa la nga xam ci moom jeex keneen ñëwaat wax ndax daf ti waliyu boo xam ne wala xutbu boo xam ne bahrun la saa'ila lahu géej la goo xam ne amul tefes kenn ku ne nam tànqee ca moom wala nam naanee ca moom rek lay waxee. ñooñu boroom xam-xam yi la ñooñu ñooy awliya allah yi nga xam ne yàlla leen tànnal seen bopp. moom nag mu nekk koo xam ne ku yéeme woon la moom Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum ci ñuy jàng ci histoire am wax nañ ni mi ngi ganee àdduna fu ñu tuddee Ndar. waajuram bu góor moom Serigne Cheikh Ahmad Tidiane mooy Serigne Babacar Sy kooku rek di xutbul fardul jaamia nga ganee àdduna ci moom bokk ci njabootam. Serigne Babacar kuy waajuram Seydul Xaaji Malik Seydul Xaaji Malik kuy waajuram maam Ousmane noonu lañ koy toppee ba ci Chamsuddin noonu lay toppee ba ci yonti yàlla Cheikhuna Tidiane ba ci yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. noonu nga xam ne kon moom Serigne Cheikh mi ñuy waxtaanee lan la buñ la laajee mën nga ne surafa la xasaniya la ndax noonu la continuer ba ci Cheikh continuer ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ci wàllu waajuru bu góor bu dee ci wàllu waajuru bu jigéen ku ñuy wax yaa Aïchatu Kan moo ko jur ñu ngay wax soxna astu ni ko jigéen ñi ni ko wolof di mën a yàqee rek astu waaye Aïcha la moom it nekkoon jigéen ju jàmbar boo xam ne mokkaloon alquran daan jàngale alquran xaafisatun la woon moom Sayyidatu Aïcha moom moo jur maam Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum. maam Cheikh Ahmad Tidiane nag Cheikh na Aïcha moomu na maam Abdou Hamid Kan moo ko mooy waajuram gis nga moom it kaana min al aqtab ci xutbu yi la bokkoon moom it kazalika ni ñu ko jàngee ci l'histoire te Mawlaay Chérif nettali ko moom moo gisee boo ko toppee it kazalika ba ca yonente ba rek kon moom ñaari côté yu mu bokk yëpp moom Serigne Cheikh ay xut boo ko seq kon loolu ak doy na waaye yemu ca mu juddaale cëru boppam moom Serigne Cheikh Ahmad Tidiane neneen mi ngi juddu Ndar 1925 yaakaar naa moom lañu wax ci date ca bisu àllarba la gane àdduna ci ay 4 heures li ñuy wax ci histoire ci ay 4 heures du matin nga xam ne kon moom bi mu juddoo
dégg naa ci làmmiñu Baye Chérif Ibrahima Haydara mu ne bi mu ganee àdduna bu fekk boobu sëñ Babacar mi ngi bëgg a pare kurusam pour war a dem jàkka ja ndax nee na sëñ Babacar daana wax ne ginnaaw gee bu ma toogee man Babacar si benn jotaay boobu lay toog ginnaaw gee ku ma fëgg ma ubbil la te du ma changer position. nee na fekk boobu muy waajal bi sëñ Cheikh di gane àdduna fekk boobu mi ngi waajal pour préparer dem jàkk jumaa ja ndax te la daan dem julli ji moom wasifa julli ba pare wasifa doog a ñëwaat. nee na bi mu ñëwee nag fekk toog noonu la tuuti rek suba teel gu noonu nag ne ko Cheikh Al Hadj Abdou Aziz Sy dugg si nag nuyu ko saafanteeg moom daal di toog na ko ñu ngi laa ndokkeel ci gan gi xanaa gan gi de may turo yi bokk maa ko moom waaye ku Cheikh Hadj Abdou Aziz tamit ku yéeme la lan moo ko wax ne soxna ci mucc na ma lay wan pour wan la dimension suñu Cheikh rek kon wala xat wulitu bu day daal di dugg moom it góor gi na ko te ngaa yeggi ci biir dafa mel ni de dafa indaale turam Cheikh Hadj Abdou Aziz daal di dugg ci biir gis ko nee na mu ngi fekk góor gaa ngi yoraat kurus nee na mu xool jëb bi gis ko ñu bind ci Cheikh Ahmad Tidiane al Maktoum. kon bind booba buñ la ko waxee ñu bëri dañuy jàpp ne bind la boo xam ne da nga koy gis te fekk xattihan nuuraan yi ca dernier ilayka bi xattihan nuuraan yi booba nga xam ne bind leer la kon ulul bashaayir rek ñoom ñoo ci ñam la yàlla dimbale ñu teg seen bët gis ko. am na nag yoo xam ne dañ koy bind nii ngay gis bind bu mu leer waaye bu dee bu seeni Cheikh moom ca jëb ba moom bi xattihan nuuraan yi la loola hum rek ñoom ñooy xam seen biir gis waaye moom dafa juddaale turam. nee na sëñ Babacar na ko xanaa nga muñ boog bii di ñëwaat mooy si la nee na si la sëñ Abdou gane àdduna mu tuddee ko Cheikh Hadj Abdou Aziz. suñ Cheikh mooy noonu juddu ci waajur yooyu. nee na bi mu demee ba war a dal jàng nag nee na yaayam Sidina Aïchatu kan moo ko dalal jàng moo ko suñu Mansour borom daara ji. nee na si nekk foofu nag di jàng moo ko dalal alxuraan muy jàng di jàng ba mujj gi suñ Babacar boole leen yenn mag ñi ñoom sëñ Aline Gueye ñoom sëñ Cheybata Fall ñu ñëpp mag ñu nga xam ne booy dégg léegi waxtaan suñu Cheikh mu leen tudd ñoom góor gi Cheybata Fall ñu ñëpp mujj gi ñu koy muy dem ci ñoom mu leen jàngal waaye léegi-léegi nee na bu daan ñëw sëñ Babacar di leen tëralal tamit mook Cheikh Mansour Cheikh am boobule yal na yàlla dolli seeni leer te tax suñ seen barke. nee na ci la continuer ci xaal boobu ay liggéeyam gis nga sëñ Cheikh bi mu am 12 ans xaj baabu ci la njëkk bindi xasida xoolal fukki at ak ñaar ci la njëkk bindi xasida xam nga loolu ayatun min ayatillah fukki at ak ñaar ci la bindi alquran xoolal loolu bi mu am la astafurlah ci la njëkk bind xasida ak naa xuma 14 ans xuma 15 ans ci la mokkal alquran ay 14 ans 15 ans xuma 20 ans non 14 ans 15 ans yu ci la mokkal alquran ak nam àndee gis nga yooyu bu ñu koy wax dalay won ne ci kiraama yi bokk na ci may yi ko yàlla may mu teel a nag xam àdduna ni muy doxee mu nekk ci jëfe it yi yàlla santaane yëpp comme jaamu ga maanaam jaamu gi ngay war a jaamu sa borom ak liggéey ndax yi yàlla santaane yëpp moom da cay jiite ba pare i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu yaakaar naa moom kenn du wax ne nekku ca woon bu dee jaamu yàlla nekk na ci waaye yëmu ca bu jaamu pare day dugg ci terrain bi moo ko taxoon isolé ñu bari mu leen doon dimbale ci social wàllum social lu mu ci def kenn xamul nam toll moom Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum moom daal góor la goo xam ne kéemtaanam daal ëpp na moom laa la wax ne kenn mënul wax ci moom da ngay wax rek li nga xam keneen yi wax lu mu xam waaye gis nga Serigne Cheikh Ahmad Tidiane ci la continuer nekk foofu ci xaal boobu bu dee ci wàllum liggéey gis nga ma ngi lay nettali ca Europe am ga
bi mu lebee banque ba million ya xaw may milliards ya ñii na million la ñii na milliard la waaye nee na borom banque bi wax ko na ko ah fii ak 3 ans rek ndeysaan nga ko mën a fay. nee na mu ne waaw. nee na bi mu ñëwee am ñum ci waxtaan ak nee na fer mu gis benn magum géwal mu waxtaan ci ak moom. nee na magum géwal bi ne ko doomu daara du jël bor bu yàggee noonu. mu ne ko doomu daara du jël bor bu yàgg kon mën nga xam nga li gën Cheikh Tidiane mu ne ko labbay mu ne ko si takkal sa biir te bul lekkati dara waaw lu dul gerte caaf mu ngi koy nettali ci waxtaan ba da nga fas yéene fay ko ci 2 at. nee na ma dégg la ma góor ga wax nee na laata muy mat 3 at fay naa ko ba mu jeex tàkk 15 dese lu ma leen ko. nee na ma gagné projet boobu pour wax la moom wax liggéey bi yàlla santaane moom daf caa jiitu jaamu yàlla gi yàlla santaane moom daf ko jiitu daf caa jiitu ca loola ca la continuer nekkat ca ba képp koo xam ne daf la yar sax ci lum lay yar ci na nga am personnalité xam sa bopp xam yaay kan te na nga jaamu yàlla te nangoo liggéey wàllu infaq la mu ciy def moom it Sëñ Babacar bu dee joxe rek Sëñ Cheikh moom joxe yaakaar naa moom fa sa moom la yem ndax ñim may ñëpp ak ñi ma déglu ci histoire ni nettali ñëpp nee nañ bu la daan mos a may sa dund la lay may maanaam sa ngiru dund la lay may maanaam du la may ñëw di la may 1 million wala 2 millions moom day xool loo xam ne leer na lay bu la ko joxee mën nga ci tabax sa àdduna mu jox la ko bu lay may sa dund la lay may daawul may ay 1 million ki 2 millions ay fukki million ki 20 fukki million la daan mayee moom pour wan la na pour na nit ki da nga koy jàppale ndax daana wax ne nit boo koy dimbali wala boo ko fayalee bor ba pare da nga koy joxaat fond bu mën a jàppandikoo pour jugaat loolu ci wàllu social te ñu may ñëpp fa lilaay alhamdu nettali nañ ko ñoom it ñan ko nettali bañ ko waxtaan ci moom it wax nañ ko mooy ku koy Serigne Cheikh wàllu wilaayaam ci wàllu wilaayam rek bokk na ci xoolal Serigne Sidna Cheikh ñaata turandoo la am waaye moom rek ngay dégg ci turandoo bi ñu toog ak Serigne Cheikh Ahmad Tidiane ci Al Maktoum xel yépp dem ci moom jëmmi Maktoum ji moom rek ngay dégg ñu wax ne Serigne Cheikh Ahmad Tidiane ci Al Maktoum xel yépp dem ci ne bu Tiwaawoon bu Babacar Sy te Serigne Sidina Cheikh te moom rek lañ ci wax nangu naa ci làmm ñuy bàyyi Chérif Ibrahima Haydara mu ne Maktoum gi moom turandoo bi moom rek lañ ko ci askanale moom Serigne Cheikh te mu ne loolu xeetu wilaaya la xeetu martaba la te loola yombut te Maktoum booba Sidina Cheikh Ahmad Tidiane moom la ko yàlla jagleel ca ñaari garaat yam ko def mooy alxatmiya bi ak ak ban saxati ñaari martaba yi mu ko jox Sëñ Cheikh mu ngi koy wax sa xasida wala mu ngi koy wax ci xasida bi ci fa ilayka yabna Muhammad bi sa jeex fal xaqu annaka qad ataakum basana xaylul wara bil xatmi wal kitmaani waaw mooy Maktoum boobu kii xatmiya bi ak katmiya bi ñaari yooyu xatmiya ak katmiya bi ñaari garaat yu nga xam ne yàlla mooy maye te ñàkku ko waaye may na ko ba Seexuna Tijaan ba pare dutu ko joxaat keneen loolu rek lañ mën a wax ne Serigne Cheikh donnoo ko ci turandoom te mooy martaba xatmiya bi ak katmiya bi te loolu yàllaa ko xaw xasal defa Seydina Cheikh Ahmad Tidiane xususiya ba pare du ko joxaat keneen waaye lu dul loolu Mawlaay Chérif nee na kooku lu dul loolu rek Serigne Cheikh Ahmad Tidiane donn na ko ci turandoom moo tax yu sabbihuna bil baadi kullu mushabbih wax na ko mu ne man bu nit ñi man Cheikh Tidiane de lii ma jaaxal mu ne bu nit ñi naan maa doon Cheikh Tidiane maa nduroog Cheikh Tidiane nanga mu ne man damay yëg na maay Cheikhu Tidiane kon wax boobu day dëggal loolu lu dul maqaama xatmiya ak katmiya rek Serigne Cheikh doon na ko ci turandoom te dafa nduroog moom ci yëpp yu bëri dafa cee nduroog moom ci bañ aada gi Seydina Cheikh Ahmad Tidiane yi al Sharif il Fatimi ni mu bañee woon aada kazalika noonu la Serigne Cheikh mi mel ci bañ aada bu dee wàllu joxe moom na si turandoom meneen kasaar la noonu la ci mel juut kon moom wàllu xam-xam kenn du ko werante ci moom ndax xam-xam rek bu dee moom ndax dafa jàng ba pare
moo ko tax xam mel ni mel. wala qad darastu shuhuna hadi daar loolu la bind ca xasida bi wala qad darastu shuhuna hadi daar mu ne en tout cas daal xam naa ne daal mbiru àdduna bi yëpp yàlla dogal na jàng naa ko xam naa ko. ndax xam nga lu tax loolu daf lay wane ne moom xam na boppam ndax xilaafa li nga war a donnal yàlla li nga war a téyel yàlla njabootu yàlla yi nga war a téye yor leen boo jàngut seen biir xam ñoom ñooy ñan doo mën a sàmmal yàlla mbindaa fonu mi te moom dafa war a nekk alxalifatullah fil ard moo tax mu ne wala qad darastu haadi daar wala qad darastu shuhuna haadi daar jàng na mbiru àdduna bi yëpp ba peeg ko. moo tax gis nga moom doxam yëpp bu la daan xelal boo tënkoo ci xelam yow moom doo échec direct ngay def kocc ndax lim lay tegal lépp du ko teg ci bakkan ndax ilmu yaqin la koy teg mooy xam-xam bu biir. kon jàng moom xam-xam bu dee wàllu nasaraan bu dee wàllu diine kenn mu waxatu ko bu dee wàllu nasaraan nee na musul toog mag ñi nettali nee na musul toog ci taabul waaye bu làkkee français am na français yoo xam bu ko làkkee français yi sax ñoom dañ doon jaaxle. waaye loolu moo lay won ne kon moom fa ginnaaw jàng français nekk sa ginnaawam fa la toog loolu mu lay bëgg a wax rek wattaqullaha wa yuallimukum yàlla nee na bu ngeen ma bàyyee xel ragal ma di leen jàngal. kon moom nekkul ne nit a koy jàngal moom la muy jàng ci français moo taxoon gis nga ñenn ñi daan ko tuddee élève yàlla bi. kon ki muy wax fi muy wax lu muy wax ni am na koo koy wax te nit ñu gisuñu ko ma wara ul xijaab. moo tax gis nga bu doon làkk français yi jong yor diplôme yi toll ni ñay yi dañuy daanu xam ndax élégance su baat bi ak foraay baat ak kawe baat bi niveau bi xamuñ sax fu muy jógee. moo tax gis nga yooyu yëpp pour wan na dafa teel a pare àdduna teel a xam mooy kan teel a nag dëtmal ci mbiru boromam ak àddunaam pour defar ko wan na nit warul toog rek bàyyee ko. looloo tax gis nga ko diggante mag bu dee Serigne Babacar xoolal diggante mag Serigne Babacar daana wax ne moom Serigne Babacar moom yémale ko ak daara waaw nee na wax na ne Serigne Babacar xaw ma kan de waaye musuma am xarit bu la sopput waaw nee na xarit bu ma am rek man Cheikh Tidiane dafa lay sopp rek ma mën a xaritoog moom waaye bu la sopp rek ma ba ko. waaw tax moom Serigne Babacar moom yëmalewu ko woon ak dara ndax dafa xam poids bi mu toll ci boromam xamit wilaayam xam martabam xam mooy kan xam li mu posé ci jaamu yàlla yi moo tax daaw ko yëmale ak dara. moo tax daana wax ne ne allahuma sa nee na daana wax Serigne Babacar sa allahuma de moom dina ma jariñ waaye leneen di nee na bu daan dikk léegi-léegi Serigne Babacar day dawal loxoom ci ndiggam di làmb mba xam takk na gàllaaj wala takkut nee na bu làmbee du daj dara mooy seetal lii Cheikh Tidiane del maanaam di ko wax na ko danga war di aaru. nee na mu ne ko yii yëpp amul solo mu ne baal lu ñu wax rek ngeen ne ko amul solo mu ne Serigne Babacar na ko baal lu ñu wax Cheikh Tidiane ngeen ne amul solo. nee na Serigne Cheikh nee na mën na ko xamoo lu bëri xamoo mu ne ko góor gi xamoo yu am solo yu bëriwul loolu xamal laay mu ne xamoo lu am solo bëriwul. mu ne ko waaye nag amul solo waaye yow sa faatee nag am na solo ci man. mu ne ko sa allahuma am na solo ci man pour wan na rek moom ku teel a xam na te Serigne Babacar tamit teel na koo xam bokk na ci mag ñi ñeneen si ma nangoo ko ci làmmiñ yu Mawlaay Chérif mu ne bis ba Ceerno si yónni na ko ci Ceerno Muntaga Taha si Umar Fuuti radiyallaahu anhu nee na pour mu dem ci moom pour mu waxal ko mu am yim ko diis yenn nat ci soxla pour war na ko Cheikh Tidiane mi dama am ci moom yaakaar pour non na mag yi ëllëg mu yenu ci kon nag ma ñëw yónni ko ci yow pour nga xoolalal ma ko ma xam nan la ciy toll ak digganteem ak boroom. nee na góor gi ñëw ca moom waxtaan bu léeg-léeg sax da ko daan waxtaan da ko doon nettali na ko moom Serigne Cheikh nee na mu ñëw ci góor gi nee na góor gi jox ko ñetti nen ne ko ñetti nen yi nag bu nekkee ne dangaa nar a doon ci awliya allah yi wala nit yi mag ñi danga cee nar a doon ñetti nen yi téye ko boo demee ba ci àll bi ñu tuddee jànji mooy foo xam ne kekk la daal pour ku déggu xamul jànji
nee na nga jël ñenni xàcc ba fa sa loxo yam nga dóor nee na bu tojee doo yenu dara ci yàlla. bu dee nag tojut xamal na nag amul ku mën a téye yow doo yenu lu yàlla dénk ni awliya am yi. nee na mu jox ko góor ga def ci wax la muy wax jox ko ne ni mu dem ànd ak ñoom ba ca àll ba gis jàññ. nee na suñ see nee na ma xàcc ba sama loxo yi ma dóor ci jàññ bi mu nen bi dal ci naan ni foddat te tojut. nee na mu def ko ñett yëpp benn toju ci. nee na mu gàdduwaat ne ni indi ko ñëw ci Thierno Mountaga mooy bàppay Cheikh Omar Thierno Bachir Mountaga taaxa Cheikh Omar mi yal na yàlla guddal fanam. nee na mu ñëw ci góor gi indiwaat ñetti neen te ñetti neen benn toju si te xoolal jàññi te xam ne nen yow alaaj baaba nen bu waddoon ci suuf nii rek amu sans toj moo lay wax ne daal al awliya allah daal ñu ngi noonu rek seeni may kenn xamul lan la. nee na bu mu ñëwee góor gi nag kon baax na kon foog naa ne la nekk ci awliya mag ña dañ ko yenu waaw loola moom ca xasida ba sax boo xoolee rek wala xat wulitu wali riddan bi wilaadati fi manhaji tijaani loolu rek incarné wax na fa wax boobu rek dafa junj lu bëri. wax boobu rek dafa junj lu bëri kon nee na moom xam na moom mooy kan waaw daal di doxal loolu. nee na góor gi daal jox nag fa benn biteel bu ndaw biteel su ndaw boo xam ne ndox bu bëriwul mu ne ko biteel bi moom incha allah dee ci raay rek dee ci raayoo rek suñu seen nee na biteel ba yor naa ko ay ati at. nee na bu ma sottee raayu biteel ba nam tolloon lay tollaat xoolal loolu te biteel su ndaw soo xam ne tey boo sotti woon benn yoon mën naa mu jeex. nee na yor naa ko ay ati at nettali na ko gàmmu champ de course ba tey waaw te nee na biteel bi liy yéem boo sottee rek loola mooy desaat pour wan la na fa mu jaar moom te bu tëb. nee na daana toog yi jékki-jékki nit ñëw nag Cheikh Tidiane mi daal xam-xamam bu rëy bi bal ma nee na xam-xamam bu rëy bi dañ koo sol rek moom jàngut lii dañ koo sol rek mu ne waaye man ma darte bay bëgg a dee nga daan ma jàngoo waaw da fekk awante na ci mag ñi ñoom Serigne Aline Gueye ñoom Cheikh Bata góor gi Cheikh Bata ñoom ñu ñëpp daan wax na da ko doon wax ci course bi ñi ko doon jàngal waaw mu ne ma darte bay bëgg a dee mu ne yàlla léeg-léeg dana la may nag waaye nag am na loo xam ne yaa koy kañ waaw yaa koy kañ te moom yaakaar naa lam kañ bind na ko ci ay xaside waaye si nee na ku yéeme woon la dundam ci façon dundam waaw nee na façon dundam nee na ku service la woon tey boo ko doon fekk mu toogaayam rek nee na moo lay yar yow nee na toogam nga fekk ko mu toog nee na toogaayam bu moom moo lay yar ba yow boo naroon toog beneen toog bu kii rek bu positif rek nee na toogam moom ngay xool ba yaru xoolal loolu. kon nag yu addu bu naxu dañ lay yar min waraa il xujr ci ginnaaw miir te doo leen gis la gis. waaye tax na moom Serigne Cheikh Ahmed Tidiane def di koo xam ne tey yàlla lim ko dénkoon nga xam ne mu war koo séddale ci jaamu yàlla mi ku ne ci xam-xam boo xam ne kenn xamut nam toll wala rek ni champ de course yi toll wala yeneen conférence yi ni ñu toll toog fi nga toog te doo gis benn këyit mu yor ko moo lay wan ne kii fa muy wax fa muy la muy wax du nit ko koy wax. gàmm goo xam ne dafay commencé minuit ba 4 heures du matin wala 5 heures du matin baat boo wax doo ci delluwaat waaw loola da ngay àgg ci awliya ñangu naa si la muy shérif nag mu nee na lawxul maxfuus yàlla tëjulu ko kenn ñëpp la ko ubbil mais ku am yitte rek nee na daan la ko ubbil waaw nee na lawxul maxfuus pour ñëpp la te ñoom awliya àll te lawxul maxfuus yàlla lépp lu mu am ca la ko bindi nag waaw nee na lépp loo gis li nga xam ak li nga xamul yëpp ca lawxul maxfuus la ko yàlla bindi waaye nee na tëjulu ko kenn yitte rek mooy tax doomu aadama bi xam kon daal daf la bëgg wax foofu doomu aadama bi dafa war a am yitte ci jàng dafa amoon yitte ci xam dafa war a am yitte ci xam mooy kan moom boppam sëñ Cheikh nag yooyu yëpp yàlla dimbale woon na ko ci mu nekk ca xam ko di ko def di ko xam la it waaw daana wax ne tamit ne nit ki boo di ànd ak moom jàppee boo ko jàppewul sa nawle nee na seen ànd du sori ndax boo ko jàppee taalibe rek
wala nga xeeb ko rek nee na musiba day dikk. nee na nit ki boo bëggee ànd ak moom ci yàlla ngeen defaru ci yàlla nee na da nga koy jàppee nawle. nee na boo ko jàppee nawle rek sa diggante ca defar ko ca diggante yàlla dafay yomb. yooyu yaakaar naa moom ca la nekkoon. mooy koo xamit xàmmewul doom bi mu jur ak bi mu jur, ndax kum gis rek alxalqu kulluhum ayaalullah lay gisee bët boobu lay gisee si yow. alxalqu kulluhum mazairullah. xoolewul kenn lenn lu dul jëmmi yàlla ji mi gis yow lay xool ci yow. gis nga moo tax xàmmewul njabootam ak njabootu, xàmmewul kum defal tey ak kum defal ëllëg. te mooy boo xam ne mooy koo xam ne bu la defalee tey fàtte na. nangu naa ci làmmiñ yu Bamara Chérif nee na benn jour dafa am président Abdou Diouf nee na dafa am benn ay milliards yu mu gagné lu mu Serigne Cheikh moo ko moomoon xam naa da ko gagné woon. nee na booba nee na fekk Serigne Cheikh mi ngi fële Paris ci tukkeem bu yàgg boobu suñu nopp. nee na mu ne mu woo ko si mu woo nee na président Abdou Diouf woo Serigne Cheikh na ko xaalis bi sa milliards yi nga gagné de mi ngi fi te nga xool kuñ la ko joxal. nee na mu ne waaw baax na ëllëg dinaa la yónni ndaw. nee na ci ëllëg sa mu yónni ku ñuy wax Ibrahim kooku moo nekkoon neen doon roose fleur sëñ Cheikh yi ci buntu këram. moom la yónni pour mu dem jëli milliards yi. asbab bi dégg lu muy wax de lu yéeme. nee na sëñ Ibrahim it moom bi mu pare bi mu roose comme bu xëyee da doon roose fleur yi nekk ci buntu kër gi. mais bi mu roosee ba pare tëneem ba mu doon roosee noonu la demee moom pale. nee na bi mu àggee Abdou Diouf gis ko président Abdou Diouf gis ko ne waaw Cheikh Tidiane moom kii mi yónni fii qu'est-ce que nit la nangam. nee na daal di xëcc ci téléphone moom si président Abdou woo sëñ Abdou Aziz Alamine ne ko Cheikh Tidiane moom xaalis bi mu war a jël si mu am ku ma yónnil kii mu ne gis kii est-ce que nit la sax kii su sol yërëm yi mu sol nii. nee na sëñ Abdou ne ko di moom la wax mu ne kum la wax mu ne ko Ibra. nee na mu ne di Ibra la mu ne ko waaw mu ne tey nga koo jox man maa ngi nii maa moom bokk ndey ak bàyyi joxuma ko waxuma tey nga kaa jox boo ko joxut rek loo la si fekk rek yow. nee na président Abdou wóoluwul loolu mu jëlaat téléphone am woo sëñ Cheikh ne ko voilà Cheikh Tidiane kii ngay indi fii moom nit la wala kii. mu ne ko ci lan mu ne ko kii yëre yi maanaam comportement bi daal fekk yëre travail am rek la soloon. nee na moom laa la ko jox loo mu ne waaw mu ne mooy Ibra la mu ne waaw mu ne ko jox ko mu ne non kii duma ko jox. nee na sëñ Cheikh nee na kon nga téye ko te loolu ay milliards la xaw ma 2 milliards xaw ma. nee na mu sëñ président Abdou néeg ba yàgg mu ne kon nee na jox ko nañ ko jox. nee na nee na mu ne ko xaalis baa ngi nii. nee na Ibra jël xaalis bi di ko sol ci saako yi. ndeysaan pour wan la rek sëñ Cheikh xoolal loolu bu doon tey jamono tey laay milliards yow yaa ngi xool kay ku wóor tey compter ñaata. waaye gis nga kay nga xam ne nit ñaa ngi koy doye dal di ko romb ca buntu kër ga muy roose kooku la yónni na ko jox ko mooy sëñ Ibra. mu dem jël ko duy ko ci ay saako daal di ko yeb si taxi ñëw. nee na président bi doo ngi taxaw naan kii danañ ko rey ci àll bi xaalis bi ñu toll. nee na ba mu àggesee nee na xaalis boobu nee na Baye Omar neen da koo jël di ko séddale naan bindal ko liste na ko joxal diw temps joxal diw temps joxal diw temps te ñaata milliards ñaari milliards xaw ma. nee na noonu la ko séddalee ba mu des la des mu ne ko jox ko Ibra muy jëli woon. nee na dërëm lekku ko ca xoolal rek lu toll ni ñaari milliards nga lekk ko noonu. maanaam ci wàllu infaaxam moom seeni Cheikh da nga dul xam ban dimension la ci yem. kon moom lenn soxalu koon lu dul jaamu yàlla yel alxalqu kulluhum ayaalullah. kon njaboot yëpp mu ngi leen doon xoolee jëmmi yàlla ji ci ñoom. moo tax ma ne moom xàmmewul doomam ak nawleem ñëpp la yemale woon pour wan la rek ci niteeg ak xàmmeem. ñenn ñu may ñëpp tamit fu mu ci may rek boo ko laajee danaan la sëñ Cheikh la ma may ay millions ki rek ngay dégg mu wax. ci loolu mu continuer ci nekk ci xaal boobu ci la dem ba ñu mu yar ñu bari lam leen dénk lam leen jox ci wàllu may ñëpp teg nañ seen bët. moo tax ñoom ñëpp ca lañ defaro ba faw. waaye wan la ku wax la pour la wax la sëñ Cheikh Ahmad Tidiane da di nit koo xam ne kenn xamul la mooy li ma la wax ci commencement bi
bahrun la sahila lahu géej la boo xam ne amul tefes. dañuy ñaan yàlla di taas ñu ci barkeem te yokk suñu cofeel ci moom rek. da nga koy xool ba muy mujjantal dundam xoola mujjantal dundam koo xam ne yow leer na la foo jëmlu rek tey boo na woon suba ndakaaru Obélisque laa jëm amaana sax am na ñoo xam ne ci ngoon gi la ñuy dem wala ci yoor gi yow yu yëpp yëngalu la. am na ñoo xam ne dañ fay fanaane nga tëju leen sëñ Cheikh bala nga ko gis xoolal 2011 ba mu génnee ba kañ ba muy duggaatee bàmmeel gis kenn tegaatu ko bët lu dul ñenn ñi nga xam ne lay wax ak rek. te loola lépp leer na la koo xam ne àdduna yëpp a ngi taxaw pour dënmeeru pour xool sa jëmm jël wala dégg sa kàddu rek ñu xam. am na koo xam ne moom bu sëriñ Cheikh na asalaamaaleykum moom pare na ca. am na koo xam ne veer mi xool na ko nii moo ko neex. am na koo xam wallaay ndeysaanam moo ko neex. am na koo xam ne yëngal ba mu yëngal boobu rek neex. am na koo xam mu séen mu sol jàllaabe bi looloo koy neex. am na koo xam ne réew baa ko neex am na koo xam ne muuñ baa ko moo ko neex. loolu daf la bëgg a wax ne dafa taxawee maqaama jëmmi yàlla la taxawee rek ci jaamam yi. waaw jëmmi yàlla la taxawee ci jaamam yi rek. am na koo xam ne ni amul ndey amul baay baay yu ñëpp la ndey yu ñëpp la baay yu ñëpp la ndey yu ñëpp la te moom foofu noonu la tolloon ci moom te nga xool nu dundee noonu ci xaal boobu ba ni muy wuyjee boromam. te xoolal gis nga mercredi bi mu judd xam nga mercredi la gane àdduna mercredi la gaañu la gaañuwaat pour wan la mercredi la gane àdduna 4 heures du matin mercredi la wuy ji borom 4 heures tamit kazalik 3 heures jëm 4 heures ci bëccëg gi. xoolal ñaar yuy pour wan la moom léppam yàlla nga ko koy dimbale muy organisé wu yëpp di nduroo gis nga bu dee moog turandoom xoolal moog turandoom pour wan la moog turandoom yëpp ndoon baat bi mu wax yu shabbihuna bil ba'd kullu mushabbi bu ñëpp yi wax maay sëñ maa doon na sëñ Cheikh moo ne man ma yëg na maay Cheikhu Tidiane ndurug gum nduroog Cheikhu Tidiane gis nga Cheikhu Tidiane bi mu gaañoo ñaari bàmmeel lañ ko defar dañ ko suul sulliwaat ko gasaat beneen bàmmeel sëñ Cheikh laata ñu koy denc gas nañ ba pare am na fu ñu ko gasoon benn bàmmeel ma Maodo ne du fii fële la waxoon ñu yóbbuwaat ko foofu ñaari bàmmeel yi xanaa nduroo naag moom pour wal na nag donn gi mu donn Seydina Cheikh Ahmad Tidiane ak nduru gi mu ko nduru ci yooyu xoolal gis nga li mu wax Serigne Cheikh Seydina Cheikh ci fa ilayka ibna Muhammad waaw wal xaws xam nga sëñ Babacar moo waxoon wal xaws barzaqul aliya yooyu moo waxoon Cheikhu Tidiane yooyu kenn nettaliku dafa neex ndax nee na mooy wal xaws sëñ Babacar nee na Seydina Cheikh mooy al xaws mooy dimbale kon barzaqu moom mooy barzaq bi dox diggante jaamee borom aliya bi la aqtaam yi wali yëpp noonu la dox seen digganteem ak yonent bi képp ku soxla rek suñ Babacar ne da ngay jaay Seexu Tijaan bi pare mu boole la ak maamam wali yëpp gis nga moo tax mu wax la ko ca xasidaam ba nee na awliya allah yëpp buñ soxlaa dara duñ ko mën a jëlee fenn lu dul dañoo jaar ci Seexu Tijaan mu boole leen ak maamam rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu wax la wal xawsu wal barzaqul ali aqtaabi bila raybin wala man yooyu mu wax loolu mais sëñ Cheikh boo déggee moom fi mu koy yem ci fa ilayka wal xaq fal xaq annaka xat ataaka mubashiran gis nga moom c'est sëñ Babacar Diamane waaye moom sëñ Cheikh maanaam gis nga xam nga fee da ngay gis ñii limee moom benn baat da koy def mu mel ne aay alxuraan fal xaq li gaay yëpp doon wax fa ca dëgg alxaqu nag dëgg la xat ca dëgg-dëgg ataaka mubashiran nag lii ñuy wax naan Seydina Cheikh mooy frontière bu dox digganteeg maamam ak awli yeneen bi ndaafoon yi dëgg la xat ataaka mubashiran xayrul wara bil xatmi wal kitmaani te mooy martaba ñaari martaba yuyu nga xam ne yàlla jogleel na ko jox ko maamam rasulillahi jox ko Cheikhuna Tidiane beneen wala yi dutu ko amati kenn dutu ko amati ilaa yawmi yub'asuna ku du Cheikhuna Tidiane mu ne fees na nag lii may yi ko yàlla may moom Cheikhuna Tidiane fees na àdduna bisaatul ard bi yëpp ak yi nga xam yeeg yu ñu xamul amat bisaatul ard bil faydaan kon nag fam du yeddal looloo tax mu ne kon sama turandoo te man su ma la soxlaa rek nga ñëw laaj la nga waxal ma mu ne nit ñi buñ soxlaa si sama turandoo dañuy dem wëri fu ne wala dañu toog ay adduñu gi waaye man fu ma soxlaa sama turandoo rek bu ma ko wooyee mu wisu ma fa ilayka yabnu Muhammad naa daani chiamun moo tax moom kon moo lay wan ne Serigne Cheikh daal mooy Cheikh Seydina Cheikh Ahmada Tidiane Sy
al maktum. kon daal leen la doonul ci Seydina Cheikh mooy martaba xatmiya ak katmiya bi kese, waaye lu dul loolu Serigne Cheikh donn na ko ci turandoom Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif al Fatimi. kon nag góor googu nga xam ne mooy borom bisu tey bi de 15 mars bi, yal nañ yàlla taas si barkeem, yal nañu yàlla yokkal cofeelam, suñu cofeel ci moom bépp seconde wala bépp cers, wala saa su jant wu génnee, wala saa yu xalima di génne bindi, wala saa yu nit di sàbbal, wala lépp lu yàlla bind biy sàbbar, yal na yàlla yokk suñu cofeel ci góor googu bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla yokk bàmmeelam, yokk ay leeram, yokk ay maratibam, yal nañu ànd ak moom di dund ci ruuxaaniya, ndax demut ruuxam mu ngi ànd ak ñun fu ñu toll. waaw moom demut ruuxam mu ngi ànd ak ñun fu ñu toll. loolu lañ gëm, ndax gëmuñ ne moom mu ngi ci bàmmeel, ndax am na koo xam ne bàmmeel du ko téye, mënul nekk, ndax missionnaire yàlla la. waaw missionnaire yàlla la, yàlla leen yónni. kon nañ dañoo gëm ne ñun fu mu toll ak moom ñoo nekk. ruux yi wa ruuxuna hakaza, suñu ruux ak ruuxam nii lañuy def, mu ñuy yóbbaale ba ilaa yawmi yub'asuuna, ba keroog ñuy teer suñu borom. kon yàlla na yàlla yokk suñu cofeel ci moom, yàlla na yàlla di yokk ay leeram ak i mayam ca barzaq ak adduna bi yëpp, ba mbooleem adduna bi yëpp daj. te gis nga la gën a neex baaba daana wax ne nit da ngay waxtaan ak sa ruux, waaye bi yëpp léeg-léeg nga jël ko di waxtaan ak sa boroom. nee na man Cheikh Tidiane de yegg naa di wax ak sama boroom, te lu ma wax ak sama boroom dina ko def. ak naag moom duma ko wax baat mukk ba mu delloo ma ko, loolu dama koy nangul. benn laa ci jeexale ñu tëj ko, mooy bi suñ Pape Malick di wax, nee na fekk na ko bis mu sëxoonu mel ni seen xaali xiyaaraat yu ñuy def seen borom. nee na mu ne ko góor gi de dama la soxla, mu ne ko ku Pape, mu ne ko waaw, mu ne ko bismillah, fekk xaw naa yàgg ci bitti. nee na mu ndikki mu ne ko Pape dafa mel ni de dama xawoon a jànkonte al xiyaar sama borom, di wax ak moom ci yenn ci wàllu Sénégal, di ko am yenn yu ma koy dagaan pour ñaan ko fexe rek ba suuf Sénégal bu kenn dem safara, da ñëpp dem aljanna. baaba yéene boobu ku ko am ci mbindaafoon yàlla yi, allahu akbar. pour wan na lu ko xalifatullah fil ardi la, ku yërmande yàlla ji la jël, rahmatan ja yonente bi wax, inna arsalnaaka rahmatan lil alamin. ca yonente bi yàlla wax ko yonente bi, moom la incarné foofu. mu ne te dafa mel ni yàlla nangul na ma ko, te nag yàlla nangu na ko sax. waaw kon nag yaminu ko la ansa yaminaka daiman abal fadli mali gayri zikri ka amin zikri. kon na mbokk yi loolu la indi woon ci waxtaan ci suñu góor gu tedd gi, borom jàlla bi bu rafet, borom kaan ba, borom yushabbihuna bil baadi kulli mushabbi. kan la koo koy al qutbu al fardu al jami, koo koy doomu Sëriñ Babacar Sy, koo koy setu Seydul Haaji Malick bi, koo koy setu maam Abdou Hamid Kan al Kawlaxi. kooko nag mooy borom rille, mooy borom Gaynde Njaay. kan la Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif il Fatim al Maktoum Sy radiyallahu anhu wardaana bi ni. al nañu yàlla tas ci barkeem illa yawmi yub'asuun. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.